waaw mais Ousmane Sonko moom dafa muy mucc même si il a commis des positions ou des propos excessifs mais fondamentalement dañ ko tooñ te yéen a ko tooñ bu fekkee dëgg rek moo la yàlla bëgg yéen a ko tooñ ca ba ngeen ko dàqee radiation ba li mujjee am. su dee dëgg rek la yàlla bëgg yéen a tooñ Ousmane Sonko ca ba ngeen ko rajee ba li mujj di kàddu yi kii di Siré defal ñu njàngat bu am solo ci point yi ñu mujj am ci état de santé Ousmane Sonko te mu jóge ci waa Yewwi ak génn bi avocat nguur gi génnoon mu defal ñu ci njàngat bu am solo ñu bokk ko teewlu. bu la neexee da nga ni Sonko de moom dañ koo tooñ waaye président Macky Sall mi ngi bëgg a tooñ boppam. Sonko de moom li anglais yi naan at the end of the day dañu koo tooñ waaye président Macky Sall nag moom mi ngi bëgg a tooñ boppam. Sonko nees na ko tooñee Sonko ba yëf yi démarré ba léegi c'est-à-dire ba ñu ko ràcc ba ci hôpital xiifal bi tram boobu yëpp boo ko ci xoolee dañu koo tooñ même si dans l'intervalle am na ci ay comportements yoo xam ne mën nañ ko juger excessif mais su boobaa mooy li comme Birame loolu doon wax nit ñi ngi taxaw ci conséquence mais dinañu ci cause parce que trame histoire Sonko moom loolu moom tooñ mënu ko weesu dañu ko rajee bi ñu ko rajee loo xam ne teguñu ko fenn parce que au contraire dañ ko doon remercier muy wax dysfonctionnement yam ci administration publique autorité ba waroon ko jël pour mën a changer le management ba ñu fa jógee ñu jiiñ ko affaire yi ñu ko jiiñ dem ba cëppaandaw ko ne ko du moom kon loolu tamit tooñ la ba ci nii ak nii lan mooy tax président Macky Sall mel ni kuy xaw a tooñ boppam d'abord moom nañu dénk waykat yi dañuy wax ni borom caq du xeex ak borom baatu neen du loolu la waykat bi di wax. lan moo tax président Macky Sall mel ni kuy xaw a tooñ boppam loolu da ngay xool président Macky Sall et d'ailleurs même j'en profite pour m'adresser directement à lui président yow ban situation nga nar a bàyyi Sénégal loolu moo tax moom muy commencer di tooñ boppam. est-ce que président Macky Sall di nga nangu la Senghor doon wax notre commun vouloir de vivre en communauté mu yàqu ci yow comme ni koy Thierno Diop di wax kilifa gu ne war ngaa góorgóorlu ba nga xam ni boo mujjee puso bi du réer ci yow président Macky Sall Senghor de bi mu fiy jógee góorgóorlu na ba puso bi réerul ci moom nu mu góorgóorloo mooy waajal na Abdou Diouf organiser genre transmission du pouvoir politique Abdou Diouf ak lu ñu ko mënti waxit situation bi tax mu jóge fi bàyyi woon na Ablaye Wade mu bokk bàyyi woon na la gauche ñu bokk le climat social était apaisé ay revendications yu bari yu opposition bi doon def ci Abdou Diouf nañu ko nangoo ci Abdou Diouf nañu def les plus grands sauts en termes de démocratie et de liberté publique quoi que ni koy grand bi doon wax ñun la doon wax la jeunesse malsaine. La jeunesse malsaine. La jeunesse malsaine 88 avec Talla Sylla à Thiès son meeting place de France Ablaye Wade ak loo ko mënti waxal Ablaye Wade moom dañu ko tooñ jiiñ ko sosal ko sot ko yàqal ko waaye de moom ba mu fiy bàyyi woon na ñëpp bokk te situation bu calme dafi bàyyi woon globalement ci conditions yi nañu demee élection ba yow mii nga mën a bokk ba doon gagné ko donc suñu jëlee tram bi histoire mën naa jàpp ne ci président yi ñu mës a am yëpp yow yaay nekk ou bien bu ñu jógul ci lii président boo xam ni muy bàyyee Sénégal du doon bàyyee bu dal boo xam ni Sénégalais dinañ mën a am seen jàmmi bakkan pour mën a fal ki ñu bëgg a fal nga corrélé ko ci ñi la fi jiitu ñëpp yow chance bi nga def ñoom defuñu ko parce que ñoom ñëpp bu dul Senghor dañ leen a gagné ci pouvoir yow nga def benn acte de leadership bu fort mooy nekkuloo candidat kon donc yow président dañu lay interpellé waat parce que affaire Sonko bi Cheikh Ousmane mi ngi koy wax léegi je pense que politique dafa am fu mu yem am na foo xam ne bu ñu fa àggee ce n'est plus de la politique c'est une question de
l'être humain. C'est une question de l'être humain, d'humanisme, au point que jabaru Ousmane Sonko sax àddu nañ ci wax ci ñii àddu nañ ci wax ci. Il faut lay daanele sax Martin Heidegger, le philosophe du Dasein, de l'être, il disait en filigrane que quand un intellectuel peut se tromper, mais un chef d'État ne devrait jamais se tromper, parce que intellectuel ci ay hypothèse lay dox, donc bu hypothèse bi doxut day demaat lam fi beneen hypothèse. Mais président de la République moom ci pouvoir am ak li mu yor su juumee ñëpp juum, su tegoo ci raay bi ñëpp tegoo ci raay bi. kon donc situation bi fii ñu nekk nii ci kaawu Ousmane bul nangu ngalla histoire di retenir que ba ngay jóge fii di organiser ay élection le leader de l'opposition ñi ngi ko tëj ci kaso bi, après enduré ko épreuve yooyu yëpp ba mu dem ci bay grève de la faim, ba ëllëg sax ëllëg mooy li gars yi yëpp di ragal ñuy def fi ay élection te fekk musiba am na ci diggante bi. Su boobaa moom mooy dëgg daj bi quoi. Donc autant que nous en sommes encore, je pense que nit ñëpp àddu nañu. ñi waroon a àddu ci wàllu politique wax nañ ci waxi politique, ñi war a àddu ci waxi nit ak nit wax nañ ci ak yow ci waxi nit ak nit. léegi rek dañ lay bàyyi ak sa responsabilité. waaw mais Ousmane Sonko moom ba fa muy mucc, même si il a commis des positions ou des propos excessifs, mais fondamentalement dañ ko tooñ te yéen a ko tooñ. bu fekkee dëgg rek moo la yàlla bëgg yéen a ko tooñ ca ba ngeen ko dàqee radiation ba li mujjee am. léegi nag mi ngi ci diggante di leen jaay bakkanam ci foofu la tolloog yéen te yow président war ngaa xam ni Ousmane Sonko du reculer ci li mu nekk nii. loolu moom yow mi ngi xam nga yow bii war nga ko xam bu baax a baax. léegi nag balaa ñoo àgg ci foofu yow dañu dénk yow yaay président, yow yaa war a def un acte de leadership fort. En tout cas ci yow nañ koy xaar. waaw li ñu mën a wax daal ci côté Ousmane en tant que opposant ñun mooy sunu leader de l'opposition. Quand Idrissa Seck est le chef de l'opposition, ñun bu fekkee woor bi mënu ko kii bi grève de la faim bi nangu ko baax na ko soppalikum woor bu wooree ba tàkkusaan jot mu dog naan ndox lekk tàndarma bu xëyee suba waaw bu fekkee mënul bàyyi kii bi loolu dañ koy ñaan moom bu fekkee mën na doo si am koor doo si am grève. waaw bu fekkee da ngay woor moom pour grève. waaw doo am koor doo am grève. waaw mais instant bii nii moom bu ñu sojoon moom da koy bàyyi mais nit ki conviction dafa xaw a fort, surtout fondamentalement ñoom Ousmane yi c'est des hommes de gauche quoi. Seeni conviction jaral na leen lu ne. kon donc fi mu toll nii moom Ousmane daanaka amatuñ dara luñ koy wax parce que moom dañ koo tooñ. yéen ñi nga xam ne nag yéen a tooñ mooy le régime en place. président sax kenn du ko wax ni yaa tooñ ndax président moom lu ko neex def. waaye donc moom ñi koy ñaan rek. fi mu toll nii daal grand. fi mu toll nii la situation est catastrophique. je pense nag que lii ñoom Yewwi Askan bi def soxnaam yi def ko man nag fi mu toll nii nag. ñi ngi Sénégal ñi ngi toog a xool. sa humanisme fan la toll. on comprend mieux la sortie de ces deux épouses. de ces deux. bi ñu gisee Soxna Aïda Mbodj wax tey. très bien te vendredi passé la woon. très bien et d'ailleurs et d'ailleurs président foofu lay joxe kii bi. maa ngi lay yóbbu ci l'étrange destin de Wangrin, un livre de Amadou Hampâté Bâ où Amadou Hampâté Bâ explique que Wangrin nit quel qu'en soit le niveau de contradiction bi ngeen mën a am bu ci affaire bakkan desee rek affaire dee affaire bakkan dañu war a teg lépp ci suuf. balaa faatu di ñëw quoi kon donc yow président ñi ngi lay interpeller balaa musiba di am quoi. jërëjëf Siré kàddu yi amati na solo kon de xanaa mbir mi moom doon na loo xamante ne bii doonatul lu ñuy jeex lu ne fàng la kon leer na nañ ne kon Ousmane Sonko dañ koo tooñ. kon xiifal bi muy def xiifalu ku ñu tooñ la néewal ko doole ba amatut benn doole ju mu xeexe mu jël arme boppam pour lor boppam pour xeexe ko muy lu metti nag loo xamante ne bii ñëpp war nañ cee bàyyi xel surtout
ñun sénégalais lambda yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax président it war na cee bàyyi xel comme ni nga ko interpellé ni nga ko waxee mu déggee ko noonu yàlla na ci jot xelam dellu si waaye xelu ñi mu àndal liggéey bi dellu si ngir fii ñu jëm ñu bañ fa àgg waaye it sunu borom def tawféex ci ñi nga xamante ne bii jàpp nañ leen te seen wér-gu-yaram sutante sunu borom delloo leen kattan ga waaye jële leen ci loxo yi ñu nekk dellu seen kër ak jàmm liggéey bi continuer kii di Ousmane Sonko sunu borom wéral ko kattanal ko ba lii di procès bi tax mu daj lii mu daj lépp mu réaliser ko nam ko bëggee te lépp doon njariñu sénégalais yi kon ñu ngi leen di dox dig daje ci beneen vidéo